Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. kaddu gaa ngi bàyyi ko si studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé dëkk bu sell bii di Medina Baye mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ñu jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi sonn nañu la ñuy déggee ci seenu baat askan way yeewoo ca Medina Mbaba jëm nag ca Kanda jigéen ña gën caa fës li ko waral nag mooy nee nañu ndoxum ONAS wa nga xam ne moom moo nekk di wal ci seenu diwaan ba ànd ak ndoxum taw mi tàmbali canal ga ñu daal di amalu leen benn njëriñ ñu daal di joxoñ baaraam bokk moomeel bu diwaan bu Kaolack ak bu kawoon ndax nee nañu ñoom ñoo leen daal di seq la ñuy daal di sàkku mooy saafara su gaaw di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi coow la fayagul benn yoon ca diwaana bu Sing Sing jëm ca coowal suuf kuréel gi nga xam ne moom moo daal di takkee impacté yi nag daal di nañuy amal seenu jano amal yi tam nag li nga xam ne moom mooy ñaxtu daal di jukki jëmale ko ne daal li ñu daal di soxla mooy suuf sa nga xam ne moom la ñu am ca Sing Sing ñu daal di leen koy joxoñ nañ baaraam mairie beek taxawaayam di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi gannaaw teewaayu jëwriñ di ñu dégg wàllu kaaraange ak biir réew mi ci diwaan bu Kaolack ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci mairie bi ak ñi ànd ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup daal dinañuy amal janoo jukki nag daal di xamle ne ñoom daal amul benn cër boo xam ne wan nañ leen ko ndax daal li ñu gis mooy dafa am ñenn ci ay responsable politique yoo xam ne daal ñoom ñooy daal di dox seenu diggante ak nguur geek njiit li di président Bassirou Diomaye Faye la ñu jukki ci ay kaddu di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi bu ñu ca noppee dañ ca toftal xibaaru kat mi yaak Seydina Omar Cissé xibaaru yoonu màggal ak Mamadou Moustapha Mbaye xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay yi bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxi lu tuuti ma sooboo ak yéen ci yaatal ak faram fàcce wi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gaa ngi bàyyi ko nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye tey nag di talaata ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom benn njàppalu ko du sekk kenn la ñuy séen ci machine bi ma soo bëgg yéen ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi askan way yeewoo ca Medina Mbaba daal di jàpp nag ca diwaana bu Kanda ñaxtu nañ nag jëmale ko ci coono ga nga xam ne moom la ñuy daal di dund nee nañu ci seenu diwaan boobule ndoxum ONAS ba ànd ak ndoxum taw mi daal di leen di sonal lool ci seenu quartier ba la ñuy daal di sàkku cib saafara ak nañu joxoñee baaraam mairie bu Kaolack ak bu kawoon yaatal week Cheikh Tidiane Diagne. frontière u kawoon la ak Kaolack diggante Medina Mbaba ak Kanda ndoxu ONAS bi boole kook ndoxu taw bi moo fi nangu ay kër yu bare bari indil askan wi jafe-jafe yu métti Pape Diallo ab borom kër la ci dig-digal boobee. waaw coono ji nag dañ ko yàgg a jànkonteel ndax man suñu koñ dama foog ne sax dañu fàtte parce que man ça fait des temps maa ngi fi musuma gis benn autorité boo xam ne mës na fa def effort fii ci koñ bi waaw yaakaar gi nag dañoo dem a dem ba xam ni carrément ni foog dëgg yàlla lu sës na ndaxte tamit dañuy wax ne dëgg ñun ñëpp nous sommes tous des citoyens da ngay xool bu taw bi amee am na jigéen boo xam ne dañoo am doom fii ci kaw taw bi dañ ko aj ci kaw ba ci canal ba mu doog a wàcc parce que fii yëpp doo fi taxaw fii yëpp ndox lay doon fii doo fi taxaw ndox lay doon. liggéeyu assainissement bi nga xamante ne nguuru ko Macky Sall moo ko initié woon fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack ñaari at yi nga xamante ne nguuru ko Bassirou Diomaye Faye def na ko fii ñu bëree bëri ci askan wi nag jàppoon nañu ne dinañ ko wéyal waaye ba léegi fa mu nekkoon la nekk lii itam bokk na ci li indil jafe-jafe askan wi fekk baax ci gox bi lee. te canal bee ñi defar pareegul moom moo ñu gën a sonal lu tax fatuñ canal bi ba tey ak dëkkandoo moo tax. mais nañu wax ne dëgg canal bu toll nii jëlee ndox mu fépp ci àdduna bi ñooy boobu Medina Mbaba tegal ñu ko ci buntu sem bi dafa taawoon kenn mënu foon a jaar muy noor ak nawet suñu benn xarit suñu rakk suñu lépp muy wax Babacar mooy borom kër gii ginnaaw yàlla moo fa def ay latrine canal bu seey bi ngi ñu dagg ko ba fële ba sa canal ba ñun waa koñ ñoo ko fi def. population bi jamono ji nag ñu ne seen doom yu bëree bëri tàmbali nañoo tawat ci ndorteelu nawet bi nga xamante ne demagul fenn am na ki ñoo xamante ne nag ñu ngi ut fu ñu dëkk ndax situation bi nga xamante ne ñu ngi koy dund lii la ñu bëgg kilifa yi wax ci. xam fa la xale yi di jànge alxuraan dañoo dem ba xam ne da ngay gis xale boo xam ne tëdd saako rek lal ci kaw xam ne tëdd yaram bi yëpp dafa sell ñu dina loo ci bukkan ñu ñaan nag bépp jaamu yàlla wala bépp autorité boo xam ne yàlla may na la nga mën ñoo dimbale ci suuf mën ñoo dimbale ci xotil ndox mi mu dem. waa Kanda ak Medina Mbaba ne kontaan nañu ci Fatou Sène mi jiite mairie bu Kawoon ak Serigne Mboup mi nga xamante ne mooy maire bu Kaolack ndax jafe-jafe bii de lu ëpp fukki at a ngi nii yoo xamante ne ñu ngi koy dund ñu yaakaaroon ne bu ñu ñëwee daañu leen feral seen rongoñ waaye tey la waalo gën a aay Pape Diallo photographe la dëkk ci quartier Medina Mbaba. amuñu éclairage lampe tamit day lëndëm ñuul kurum fii bu tawee ni bay dënd boo génnee xoola nit mën na la jàpp ren la ci mbedd mi te kenn du yàq day ñuul kuk du benn autorité bi ñuy dimbale. bu weesoo loolee it wala ko courant bi ak ndox mi nga xamante ne mooy xeli ci robinet yi amul benn kër goo xamante ne am na ko fii ñu ne ñàkkub lotissement moo leen yóbbee jafe-jafe yooyee tax na it ñuy sàkku kilifa yi ñëw indi saafara ci li ñu mel.
Lamine Fall nag dëkk ca diwaan bu Medina Mbaba la muy daal di xamle mooy ñàkkum jox cër gi nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteel ci seenub diwaan boobule ndax dafa mel ni dañu leen a fàtte ndoxum ONAS bay wal te doonut seenub bëgg-bëgg doonut it tamit nag ndox moo xam ne ñoom ñoo ko fa daal di def kaddu ya nga xam ne daal dina koy jukki ñu teewlu ji ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne. ñun ñi nekk fii amul kenn koo xam ne sa kër gi branché nga ci canal ONAS amul pourquoi donc ñoom ñiy jël ndoxu ONAS bi bàyyi ko muy ñëw fii di dugg ci kër yi cela veut dire que joxuñu considération dañoo faalewul teguñu ne ay nit lañu te pourtant nous sommes des citoyens dignes ay citoyens sénégalais lañu di contribuer au développement de ce pays parce que kenn ku ci nekk saako ceeb bi ngay jënd fii na la leer ñu ngi la ci tegal ay taxes dañuy exercer suñuy droit ñu jox ñu ko suñu àq nañ ñu ko jox mais dañuy interpeller le maire Serigne Mboup man yàgg naa fii j'ai une 60aine d'années mosuma ko fi gis temps yi ñu ngi gis ñoo xam ne dañuy côtoyer quartier bi di naan ñëw pour di wax jigéen ñi naan dañuy ut ñi leen duñ fi élire ku ñu defulul dara ça il faut le dire képp ku munti jàpp ci koñ bi ñi fi ne nga jox leen considération dimbale leen seen dëkkuwaay dimbale leen seen nekkin dimbale leen seen environnement bu fi ñëw buñ la fi gisee dañ lay dàq koñ fi gis politicien ñëw fii te mënoo ci koñ dara ñu ne la awut door leen lay wax duñ ko nëbbu de li ñuy wax day leer nañi. mais beneen côté bi Kanda la bokkul. loola Fatou Sène la concerné suñuy dëkkandoo lañu li ñuy xeex dañ koy xeex pour ñëpp wóor na leen ñoom ñii ay ñi nga xam ne Kanda tey ji bu ñuy wote sax seen école Kanda la ñoom ci commune ka woon lañ bokk bu ñuy xeex suñuy mbokk lañu dañ leen boole ci ñun parce que lu ñuy wax ko xuri leen ndox bi dugg fii mooy dugg seen kër yi ñoom kon ñun diñ gis ne commune bee lañ bokk wala bii je pense très bien que lii état dana ko saisir mais su fekkee nga xam ne rien ne sera fait d'ici peu nous allons passer à la vitesse supérieure mooy dañu dem saisir le préfet ne ko nañu may autorisation ñi def marche pacifique parce que la constitution sénégalaise le permet am nañ ci plein droit taka ay brassard rouge wax ko suñu itinéraire jaar fii dem ba stop bi tourner dem ba lycée pour wane na ñun nous sommes mécontents de l'état nous sommes mécontents de ce maire là qui est là à Kaolack defuluñu dara éclairage baa ngi nii guddi jaaral fii doo gis benn lampe à 150 mètres boo fi jaaree ni mën a la tër fii ren la te du mujj fet robinet amu fi ndox amu fi courant amu fi dara fi amu sinon xam nga li fi am andil ñu loo xam ne ay feebar rek la ñuy jox mooy ndox bu pollué bii. jafe-jafe nag saa su amee si gox la ñuy nemmeeku mooy jigéen ña ñoom ñoo cay gën a sonn ndax naka seen i ay yëngu-yëngu waaye tamit naka njaboot ga nga xamante ni bi ñoom la ñu yor ca biir quartier ba ak i tamit naka jàngoro yi nga xam ne moo leen mën a dal rawatina ndox yi daal di waral jigéenu Medina Mbaba jàpp ca Kanda jukki seen kaddu sàkku saafara ci nu mu gën a gaawee Cheikh Tidiane Diagne ma ko taataan. Mati Diop Medina Mbaba dañoo mel ni ñun bu ñu ci kaw la sonn nañu dañuy woote ndimbal pour ku ñu dimbale te yàlla rek tax ndax ñunu sonn nañu canal bii nga xam ne yeggut sonal nañu koñ bi dañoo am jafe-jafe am nañ jafe-jafe ndox pour root am nañ jafe-jafe ndox taa ndox mu bon a bon ndax ay ndoxi foos moo dajaloo fii lépp lu nekk Kaolack fii la dajaloo si ndox yi mi ngi ci suñu kër yi mi ngi ci suñu biir néeg yi du tey kese nag depuis ay ati ata ngi nii dañ koy jooy ba sonn ngir yàlla nañu ci dimbale sonn nañu dimbale te yàlla tax sonn nañu mooy ñu dañoo sonn dañoo dee 4 heures dama tey la ñuy jóg di xëy di xuus bàyyi fi seen doom yi ñuy feebar sonn nañ amuñ ndox amuñ courant ñun sonn nañ dee nañ ñun buñ bokkee Kaolack waa Kaolack lañ ñëw dimbale ñu sonn nañ loolu lañ wax sonn nañ seen doom yaa ngi feebar sëriñ boobu kaay dimbale ñu sonn nañ fas seen kaay dimbale ñu yéen ñu seq ñoo leen dimbale ñu sonn nañ 4 heures dama tey la ñuy jóg di xuus di xëy bàyyi fi seen tuut tànk yi bu ñu ñëwee fekk leen ci ndox mi ñu feebar su ñambee duñ mën a fexe ba faju ji sonn nañ tay nañ dégg nga xuus nañ guddi xuus nañ bëccëg fajalu ñu xëy marché daaw nañ si yoon bi ba tey rek tey laa daanu tey barki Rasulaay tey laa daanu fii tey sëriñ buum nag moom koñ bi moom xamu ko fii laa mbasu wóor na yàlla jël kii dama ne gubbal laa di ci ndox bi laa dugg dañoo sonn dañoo tay ne sëriñ buum nañu dimbale sëriñ buum moom xamul waa Medina Mbaba nag bu nekk dëgg nga bëgg a dégg sëriñ buum moom xamul waa Medina Mbaba moom xamul leen ñun sax foogoon nañ sax dëkk bi sax amul maire pour ñun ñii dëkk bi amul maire ndax ñun gisuñu maire di guddi gisuñu maire bëccëg waaw canal bi jël nañ di son fatt ko dañoo sonn dañ koy fatt wax leen dañ koy fatt sonn nañ
beneen ñaxtu la ñuy daal di dem ak ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy kuréelu bu impacté yu Sing Sing yi ñoom nag ba léegi ñu ngay wëyal nag di addu jëmale ko ci seen suuf sañu ne mu nga nekk ca diwaan bu Sing Sing te dañu koo daal di soxla ci nu mu daal di waree waral sax nag ñaxtu gi nga xam ne amal la nañu ko yaatal weeka Alioune Badara Diop. suñu suuf la ñu bëgg. suñu suuf la ñu bëgg. suñu suuf la ñu ñor. coow li ba tey jeexagul nag ci impacté yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi di Sing Sing nag ci jafe-jafe yi nga xam ne jamono toll ñu ngi koy jànkoonte nag lu ñeel wàllum lotissement lii nag waraloon ñu amal ab sitting fii ci doon bu Kaolack Ndangaan dina naan duñ doon nag bay saraxu kenn jàpp nañ jamono toll moom fii ci doon bu Kaolack Ndangaan rawatina seen gox boobule wàllum ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo fa daal di fës. daje bi ñu fa daje tey nag dara waralu ko lu mooy am ay suuf Sing Sing jënd ko fa ndax doon ay néew su doole ñu diggéen ñu ne ko lotissement bu ñëwee dinañ ñu woo lotissement am na Sing Sing ñu ñëw defal ñu fa lotissement boo xamante ne nii ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey lotissement boo xamante ne nii yaa ma neex am ay këru jàmbur yu ñu fa toj tey jii bu ñu taxawee naan tojuñu kër jàmbur kenn naa ngi nii keneen naa ngi nii mot nañ ay téeméeri ñu toj seen i kër ñeneen ñi nee nañ dañoo jël ñoo xamante ne ñoo fa dëkk ñaata nit ñoo jeewoo fii tey Sing Sing ñëw ci réunion bi ndax tey am nañ ay règlement de compte yu ñu fay def ak yeneen yu ni mel ñu seppi leen tëggal na la jël seen i morom jox leen ñoom ñi nga xam ne jamono toll nag xamuñ nag fan la ñuy teg seen tànk daal dina interpellé bu baax a baax ki nga xamante ni nag moo di njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp ni nag rongoñu baadoo la waratuñ toll fu muy simi ab cërey buur ñun impacté yeneen ñuy wax naan ñoo ngi ci mbedd mi bu ñu demee tey ji mbedd yooyu la ñuy jël di ko joxaat ñeneen léegi nag li ñu bëgg mooy autorité yu compétent yi Sénégal ñëw Sing Sing defal ñu ay audit defal ñu lotissement bu équitable lotissement bu transparent bu ko defee ñëpp mën a jot seen alal déggoon nañ ko mu naan rongoñu baadoola dootul suym cerey buur Sing Sing sonn nañ jaaxle nañ amuñu wéeru waay amuñu ku ñu waxal seen lim na takku na lool ndax ñu toll nag ci ñeenti téeméer ak juróom fukk yu ko ëpp sax ci ay borom kër yoo xam ne jamono toll nag ñu ngi nekk ci tiitaangi ndaxte jamono toll gis nañu ni lu jëm ci wàllum lotissement yi foofu ci diwaan ba Sing Sing mbir mi ne nag daal dina takk suuf lool ñoom ñu ne nag dàquñ benn yoon nag toog ak ki nga xam ne moo di kilifa bi nekk ci diwaan ba Kaolack Ndangaan di Serigne Mboup ngi kañ jéem a xool ne si mën a indi ab saafara ci mbir mi ni mel ci fàttali nag daal dinañ jébbal ab mémorandum ki nga xamante ni nag moo di préfet bu département bu Kaolack ngi ko moo indi ay solution ci revendication yi nga xamante ni nag jamono toll ñu ngi koy wëyal ngi kat ñu mën a eggee jafe-jafe bi la nag ci kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw ngeen ñu mën a am saafara ci mbir mi ni mel. Elisabeth Bassine nag moom moo nekk présidente collectif impact yi mu nga ñuy daal di xamal li nga xamante ne bi moom mooy jéego yi nga xam ne defoon nañu ko jëmale ko ci mairie bi ngir mu taxawu leen waaye daal la ñu ca daal di nemmeeku mooy amul benn saafara boo xam ne mairie bi daal na leen koy jukkil teg ko seen loxo jëm ca seen suuf sa nekk ca Sing Sing kaddu ya mu xamle Alioune Badara Diop moo ko taataan. problème bi yàgg na depuis avant weeru koor gi dem nañ mairie jaabante nañ fa lu bari yoon jaabante nañ fa bay bëgg a dee waaye mosu ñoo wax lu leer xaar leen loolu moo indi lii tey première réunion bañ njëkkee dem mairie moom lañ njëkk a dajeel déjà ba ñu ñëwee li ñu njëkk a wax mooy dañoo foogoon ne fanweeri nit ngeen ñu ne deetawaay ñu ne non amuñu salle bu ñu leen dugal ñu ne deetawaay ñu waxtaan ak ñoom tuuti benn 15 minutes ñu kalaf-kalafe ñu ne ñu do xaar leen keroog lañ gëj a toog ak ñoom aji san nekk waa mairie boobu te ñun ba ñu demee dañ leen laaj présence su commission domaniale nag amut mairie moo tax ñu ñuy indil ñoo xamante ne nii ñoo ngi taxaw di ñu wax ay wax yoo xamante ne ay muskàllaf yu ni mel toog sonn bay bëgg a dee am seen alal seen toqab suuf ñu ne naan ñi ay commerçant lañ tey jii bu ñu wàccoon def seen liggéey biir Sing Sing def li war dinañ xam ne commerçant dëkku fa ñii ñëpp ay jigéen yuy dawal njaboot lañ am lu ñu fa yaakaar jënd ko fa mais boo ñëwee boo joxee kii joxal keneen li nga jox moromam jox ko ñun loolu rek la ñuy ñaan di interpeller nag autorité Sénégal yi yëpp à commencer par le président Bassirou Diomaye Faye moom moo indi lii tey di woo aussi monsieur Balla Fofana le ministre des collectivités territoriales mu ñëw xool lii xew ci biir Sing Sing ñun li ñuy wax waxuñ kenn gëm ko d'office mais nañu ñëw vérifier lu ñu ñëwee vérifier dinañ xam dëgg bi nekk Sing Sing di woo aussi madame Marie Angélique mooy la ministre des solidarités de la famille parce que ay jigéen rek a fi ne jigéen yi uuf njaboot di wut di góorgóorlu suuf nag ki nga bëgg a may sutura ci àddina bi moom nga koy jox ndax premier sutura yi nit mooy suuf ñun jaayuñu jëndaanuñu dañoo jënd pour dëkk ak suñuy njaboot sonn nañ nag voilà di interpeller aussi le maire Serigne Mboup moo ñu waxoon dig ñu nañu suuf si dinañu ko régulariser moo ngel la bu yaakaar tas am nañu naan dongoy daara la am nañu naan am na diine loolu la ñu bëgg a gis ñun dañoo sonn ci promesse yi dañoo sonn ci dige yi suñu suuf la ñu bëgg instant yi ñoo ngi ci 450 provisoirement.
yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dañuy daal di sóobu nag ci ñaareelu xaaju xibaar yi àddu jëmale ko nag ci langu ko politique gi fii ci diwaan bu Kaolack nangaan jëm nag ci mairie bi gannaaw nag teewaay ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllub kaaraange ak biir réew mi ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéeykatu mairie bi ak ñi ànd ak sëriñ boobu dañoo joxoñ baaraam ne daal gisuñu benn jéego boo xam ne jëwriñ jooju lay def na ko jëmale ko ci ñoom mu mel ni nag dafa am ay responsable politique yoo xam ne ñoom ñooy dox ci diggante mairie bi ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy nguur gi jiite ko di jiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye waral ñu amal no kaddu yu Mor Seck lañ cay teewlu ji ci micro Cheikh Tidiane Diagne. ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor mais tëgg tama mënta ànd ak okkatu nañ def ndànk te dal xam ne dëkk bi am na borom président Serigne moo ko moom. ñenn ñi toujours damay wax ci ñoom yàlla mi ñu bind sax bala nga koo laaj li nga moom da nga koy defal yow li mu moom boo deful sa wareef suñ borom mënu laa defal dara ñi nga xam ne seen jaamu yàlla ci dëkk bi defuñ ci tous Serigne boobu mi ngi nii tey lu mu dee boo ko doon tey defal bilan avant nga laaj maire Kaolack bi lan nga fi def mu wax ko cœur de ville bi doy na chaque preuve à part marché central lii xëy di liggéey cœur de ville amul benn gox bu muy xëy di fa dugg nga jógee fa xool domestica nga jógee fa mu nekk président chambre de commerce bañ def président chambre de commerce yëpp booloo waat falaat ko président chambre de commerce ci seen biir loolu dafa doy bilan mais ñii lambar ci mbeddi Kaolack yi gauche au droite ñoom ñëpp lañ ma wax lan lañ ma sa defal Kaolack mosul ñoo defal Kaolack dara kii ñëw defal Kaolack ba Kaolack wóolu ko fal ko am na koo xamante nag dégg naa mu naan moom xaaxum man xaaxum mënu maa wax ba jógee fi tudd ma ko tudd bala nga naan maa moom béréb day fekk nga am fa ñeenti borno ab koñ boo fa yeewawut amoo fa jabar amoo fa doom amoo fa xarit amoo fa soppe amoo fa wóolëre di leen forcer pour ñu bëgg la nit ki bul forcer lu jot yomb kaala du njëkkee ci bopp da ngay takk sa ndigg nga laxasaayu liggéey ay dërëm lañ leen toppee te dërëm yooyu président Serigne daf na man bala may nit ki dërëm dama koy wan moom nan lay utee ji ay dërëm président Serigne dafa créer ay jeunes mairie bi plus de 65 jeunes yoo xam président Serigne daf leen jëlee A yóbbu leen Z loolu mooy liggéey loolu mooy développement dëkk trouver kat solution yi nag boo ko dëkk naxaatekat te naxantekat boo gis nax ya ci kawam lay këpp duñ dara nañ dem xool leneen luñ def te bàyyi seen lambar gi ci dëkk bi. ci sax nag seenub jano boobule la ñuy daal di desandeek kàddu yu Ndeye Lobé Lam mi nga xam ne moom mooy adjointu maire ci diwaanu bu Kaolack la mu daal di xamle mooy askan wi ni ñu àndee ak Serigne Mboup ba daal di koy teg mu nekk njiital bokk moomeel bi kon nag bu ñu bëggee Kaolack suqaleku faw it tamit nag ñu nangu nguur gi dugal fi loxoom ci nag li nga xam ne moom mooy cër bi ñu daal di soxla ñu jox ko mairie bi ñu teewlu ji ay kàddoom. depuis 2022 ñu gagné li nga xam ne mooy mairie bi amuñu jàmm ay nit ñoo xamante ni dañ leen a dóor ba sëlëm leen ndax dañoo yoroon ay cartable nekk ay guichet automatique di distribuer loolu ci digg Kaolack gi population bi wan ko ne ko wóoluwuñ la sëriñ la wóolu à hauteur de 64%. diggante boobu nag lu ne daj nañ ko régime bu fi jaar ñu manipuler la yéeg ca ndax responsable yooyu ñoo fi nekkoon 12 ans kenn gisut loo xamante ni defal nañ ko Kaolack nit ñi nag yaakaar naa sonn nañ de 60 à nos jours je crois que il est grand temps d'arrêter man yaakaar naa ni luñ amut ca Senghor amuñ ko ci Abdou Diouf amuñ ko ci Ablaye Wade ñëpp duñu jéppi toll nañ foo xamante ni suñ ko amul ci réewum Diomaye ñii bu yóbboo Kaolack dem toog tëddi mentalité yi war naa soppeeku nit ñi war nañoo teg Kaolack ci kanam diw sàngam moo gën ci Kaolack mais Kaolack boo koy gënee xanaa am na ci loo ko gëne dana am loo xamante ni danañ ne diw sàngam mi moo fi def lii diw sàngam mi moo fi def laa diw sàngam mii kat grâce à moom lañ jotee bii projet wala bii programme loolu yëpp mës ta am ma ne Kaolack nag yaakaar naa ni kersa gi dañ koo war a dindi teg ko fële yéen Kaolack yi laay waxal ñu am fulla ngeen ñu am fayda ngeen Serigne Mboup njëriñu Kaolack la damaa bëgg yéen doomi Kaolack yi ñu toog ñun ñëpp ñu xool lan mooy développer Kaolack ñu mën caa dem ñu waxee benn bopp benn kàddu pour que nguur gi fi nekk mu fullaal ñu faale bu ma gisee nag ne changé nañ discours bay wax ne waaw nañ def unité waaye niñ ko defee baaxul parce que boo ne unité ci wàllu économie Sénégal mën nga fee wax économie génne ci Serigne Mboup rawatina Kaolack gii nga xamante ni usine Domitex Ka baa ngi nii war a résolver li nga xamante ni moom mooy gap bi am ci chômage nga xam ne moom seul à lui seul mën na résorber 5000 emplois yaakaar naa ni xeex bi c'était autour de ça xool naka la état bi war a accompagner li nga xamante ni mooy Domitex Ka pour que bu ëllëgee mu mën a jël ay xale yi nga xamante ni ñoo nekk Kaolack ñu mën fee liggéey waxuma la commune de Kaolack mais région de Kaolack région de Fatick région de Diourbel pôle centre bi yëpp nga xamante ni seen i doom dinañ ci mën a
liggéey ndax 5000 emploi de kii loolu mooy nit ki nga xamante ni ñun moom lañ àndal. ñu àddu nag ci beneen xibaar ak tabb njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ñu daal di koy tabb nag mu jiite CEDEAO ki nga xam ne nag moom mooy général Birame Diop nag moom la ñu daal di dénk commission bu CEDEAO ci diirub nag juróomi at yoo xamante ne bi war na koo daal di jiite loolu nag di fësal tolluwaay bi nga xamante ne bi réewub Sénégal moom la daal di am ci Afrique yaatal ak taxaw seddu bekk Fatou Kiné Boye ci juróom-benn fukk ak juróom-ñeenteelu sommet ordinaire bi ñu lëkkale njiital réew yi ca CEDEAO daal nañu nag tabb ki nga xam ni moom mooy njiital réew Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di jiite bile kuréel waaye itam ki nga xam ni mooy général Birame Diop moom mile tabb nañ ko ci diirub ñeenti at ngir mu jiite commission CEDEAO bile li ni mel nag di fësal rek taxawaay bi nga xam ne Sénégal am na ko ci wàllum diplomatie. donc bu ñu ko dénkee Sénégal dénk nañ ko ñoo xam ne xam nañ ko parce que suñu réew yàlla dimbali nañu xëy na ba yenn yi amu fi mais yàlla dimbali nañu mais fekk na ci loxol Sénégal ñi yor Sénégal ñi ko ŋànk ñi ŋànk armée bi ak yooyu am na ay stratégie am na du ñu taxawee ba du yomb li am ci yeneen réew yi am Sénégal. bu ñu sukkandikoo nag ci journaliste spécialisé en communication de crise di Souleymane Diouf moom jàpp na ni rek ñoom ñile défi yu bëri mu ngi leen di xaar rawatina ci wàllum kaaraange. parce que yëpp encore une fois di ñuy jàngat dañuy wax ni paupérisation bi moo koy indi nit ñi ñàkk mooy tax ñu mën leen dugal ci yenn yi ñàkk mooy mën a tax ñu nax leen ba ñu gëm lu ñu warul a gëm ne ñii bu ñu ñëwee dina régler problème yi ak yooyu jihadisme du solution ci benn réew problème lay indi parce que ñii ñëw xamuñu réew xamuñu nu muy doxee xamuñu lu dul violence ak yàq donc suñu réew yi war nañu jàng sécurité ñu koy gérer di ko gérer suñu bopp donc lii mooy dëkk yi ci CEDEAO dañu jàpp ne war nañu ànd pour régler question sécuritaire d'abord ñun ñëpp ñu bokk am sécurité mu maase parce que bu fi benn réew amee beneen réew amul réew moomu dafa précaire. général Birame Diop nag mi nga xam ne tabb nañ ko li ni mel dafay fundeel taxawaay bi nga xam ne am na ko te itam mënees naa assurer lu jëm nag ci kaaraange Afrique gile. moom bokk na ci li mu jàng fi ñu former les meilleurs dans le monde foofu lañ ko former boole na ci maintenant expérience parce que chef d'état-major de l'armée de l'air après chef d'état-major général des armées ministre des forces armées am na lu mu xam mu fekk si fi mu jaaroon ak formation bi mu am looloo tax ñu tànn ko nag wax dëgg yàlla. jiite gi nga xam ne def nañ ko ci Sénégal di firndeel rek Sénégal taxawaay bi mu am ci Afrique rawatina nag ci monde entier loolee nag firndeel na ko waaye tam ñoom ñile taxawaay yu yaatu jamono ji mu ngi leen di xaar rawatina ci jamono ju nga xam ne ñàkkum kaaraange fës na loolu ci denduk Afrique gi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. waajal jëm ci màggalub Touba gannaaw nag ba ñu daal di sóoboo ci weerub safar ni ko dëkk bu sell ba di Touba nag di faral di amalee at wu nekk jëmale ko nag ci waajtaay wi bokk na ci nag mbale ba nga xamante ne bii daal di nañu koy amal foofu lee ca dëkk bu sell ba diwaan bu Kaolack nag desuñu ca gannaaw benn yoon niñ koy amalee at wu nekk yaatal weeg taxaw seetlu wi dañ ciy ànd ak Ndeye Fatou Cissé. weeru safar wi di lancé kon compte à rebours bés yi des ci màggal gi Touba di ko waajal at bu ne ak opération set setal bu yaatu ndaw mag moo xam góor la wala jigéen ku ne da cay fësal sa yitte Kaolack desul ginnaaw ci mobilisation boobee ak délégation bi fi bàyyeekoo woon wutali dëkk bu sell ba aljuma ji ñu génn ca kër xalifa général des Baye Fall Serigne Amdi Khady jëwriñ ji di Serigne Moxtaala Wade ci njiitalu Serigne Fallou Fall Cheikh joxe logistique bi ñu indi ngir mbalem Touba ak addiya. waaw yóbbul nañ ko lima bale romb na 200 bale lu teg ak saako yi ñu ane ak ay rato ak ay peel ak addiya ju jëm ci mbale mi ak addiya ju jëm ci kansul kitaab yoon wee baaxoowut naan nii laa defee waaye niñ defee gën naa dal sunum xel ci nin ko defee ak ni ko sëñ bi nangoo ba tax na wax dëgg yàlla mbooloom Kaolack ci dajaloo mag ñi mën nañ ci cité Baye Modou Diallo ak Baye Djili ak ku demee ne sëñ Omar Samb ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñuy wax waajal mbale mi ak yeneen mbooloo yëpp kenn ku ci nekk def nga ci sa yitte individuel yi moom damaa mujj sax yéemu kóoluteef googu nag ak ànd googu nu ànd ngir jëmmi yàlla yonent bi sëñ Touba ak Cheikh Rafal li ñuy ñaan mooy yàlla bu jenn yaakaar tase ci ñoom ci barkeb sëñ bi. xalifa général des Baye Fall ci kàddug doomam ji di Serigne Alaaji Fall nangu jëf ja. murid yi nekkoon Kaolack
doon waaj ngir bis bi nga xam ne mooy bisu mbale mi muy bis boo xam ne dem kat lu ne mën na cee saafara ndax lii ngeen fi indi di ay jumtukaay muy jumtukaayu buub wax nañ ni suñ maam Cheikh Ibrahima Fall li mu njëkk a def kër sëñ Bamba mooy buub ak root doog a dem taxani loolu sëñ maam Thierno sëñ Cheikh Awa Balla fekk si na sëñ am di xadi daaru bayal ñu ko lii ma lay nettali day sama baay Cheikh Awa Balla ma ko wax moo tax sëñ bañ ko njëkk saa yu ñëwee danaa lii nu ñuy def lookat ci suñuy bunt la wax nañ ni maam Cheikh daana wax ne bari naay bunt waaye buub ak root ak taxan ci la bokk mu demee ba ca kanam la doog a wax ne bokk na ci bunt yi fi des joxewu ñam ak ñëwee tuuma kon nag jërë ngeen jëf Kaolack nag ñoom dañoo yoroon seen cërub bopp ndax daanaa dégg sëñ Mor Mbaye sëñ Ndiaye ne ca Kaolack moom dañoo am xaas ndax bis bu set sëñ Touba jaar ci ñoom ñaari yoon yàgg naa sëñ Moussa Ka neewoon na ni sëñ Fallou neewoon na muriti Kaolack kaw la ñuy jëm dootuñu siifa ba illa at bu nekkoon Touba ndorteelu safar bés bu ne dafay xëcc jëmale ci màggalug Touba fukk ak juróom-ñett ci weer wi di 18 safar Touba di ko waajal at bu nekkoon ak journée d'assainissement boo xam ne ñii di Baay Faal yi dañu cay wane bu baax saa su nekk seen taxawaay. sëñ Touba daa am yaakaar loolu suñu kër maam bu àndee te gën a rafetal maanaam lépp dana gën a baax te yaakaar ji du tas. Sëriñ Fallou Fall Cheikh nag moom mooy ki nga xam ne moom mooy dalal nag taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi ko fii ci diwaan bu Kaolack dem teew ji foofu la ca Touba ca Mbalema moo leen di yóbbu itam nag ñu daal di dem ziyaare ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi mu rafetlu lool taxawaay bi waaye gën a sonj itam nag taalibe yi ngir itam nag ñu gën a am taxawaay foofu la ca dëkk bu sell ba di Touba kaddu yu mu jukki Ndeye Fatou Cissé moo ko taataan. xanaa sant nag rek ak gërëm ñi nga xam ni saa yu sëñ bi wootee dootuñu am jàmm mi toog te li sëñ bëgg amul loolu nag ñii ñëw ak ña def ca dëkk ba ñoom ñëpp la sëñ bi boole cant gi seqatul woon ak ñoom dara lu ñaan ndax da leen la waroon a digal leen lam leen digaleen ñu def ko nam leen ko digaleen bu weesu ko ñoom ñoo ñi nga xam ne nag yàlla def nañ loolu yàgg nañ koo def ay ati at ba fi sëñ Cheikh Jëmb nekkee ak ba fi sëñ Modou Mbend mi nekkee ak sëñ bii nga xam ne moo fi nekk léegi yii di fi njaboot Cheikh Fall gépp noo ngi sant nag waa Kaolack gépp ñun ci suñu bopp di jaarale cant gi sëñ Talawal di mi ak sëñ Modou Diallo mi ak mboolem ñi nga xam ne dañu yor ay kuréel foofee ca dëkk ba noo ngi leen sant bu baax a baax di leen jottali cantuk sëriñ bi di sant itam sëñ Babacar Mbacké mu kàbbaroo ma fa ne nekkal fa murit yëpp nag rek waaye rawatina nag njaboot Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñoo ci raw ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko fan wu gudd te defal ko ak wér muñ nag moom inna laaha ma'a saabiriina yàlla moo ni ànd naag way muñ yi te wa ma sabruka illa bi illaahi aliyil azim te muñ kenn mënu koo def te yàlla taxul bu yàlla taxee daal li ñuy diggee ci muñ da nga ci dajeeg lu féete kaw sa njort waaye nag boo muñee ngir dara it la tax ngay muñ boo ko xoolee su mënul dara jamono yi ngay muñ it du ko man ci jamono yi nga koy xaara kon nañu muñ ngir yàlla tax tey jàppalante tey bàyyante xel tey muñalante nun ci suñu bopp tey di dimbalante yàlla moo ne taxawunoo alal birri wa taqwa wala taxawunoo alal ismal udwaani di leen dimbalante ci lu baax ak dimbalante luy tax a ragal yàlla wala bu leen dimbalante ci loo xam day sabab ak noonu loolu lépp yàlla suñu borom mi nu gën a xam fi nu jëm te bu nu fa yeggee mu amal nu njariñ wax na ko bind na ko ay nit dund nañ ko gis ci njariñ kon noonu yàlla nañu yàlla dimbali ba baaxinu ay xol yu yaatu yu nooy yu mën a muñ te am xolub dimbalante am xolub jàppalante anna wa ala ta'atika wa shukrika a'inna allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq ñu daal di dem ak xibaaru Kadmiya ak Seydina Omar Cissé. waxtu wi ñu jagleel xibaaru laylatul katmiya gi jot na ci rajo Alfayda auditeurs yi ahlan bikum. Alfayda FM 90.1. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bu ñu leen nuyoo dal leen jàmm ci xibaar yu ñu jagleel laylatul katmiya gi ci rajo Alfayda tey nag dañuy fas yéene tàmbalee xibaar yi ak laylatul katmiya ga ñu fas yéene amal ca Léona Niassène ñoom nag ren dañoo fas yéene amal waxtaan ci li nga xamante ne moo di Cheikhu Tijaan waaye waxtaan tamit ci faydu bi nga xamante ne junjoon na dana ñëw ba ci maam Alxaaji Abdoulaye Niass loolu yëpp mu nekk jotaay boo xamante ne ma nga fas yéene am ca Léona Niassène benn fan ci weeru août 2026 bi nga xamante ne ci la ñuy màggal laylatul katmiya gi ki ñu xamal lenn ci programme laylatul katmiya gu Léona Niassène du kenn ku mooy Cheikh Ibrahima Niass ibnu Cheikh Tidiane Niass ñu teewlu ko ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh Ahmed Tidiane moom nga xam ne mboot mu mag mi di maqaama katmiya si bés boobu la ko jote woon doyoon na rek ñu toogoon foofu rek nekk si loolu ba set waaye ren dañ si bëgg rek waxtaan boo xam ne si cérémonie officielle bi dina am fii
Seexu Tijaan lam junjoon ci faydu na faydu dina dikk si sama taalibe yi danañ ci waxtaan ci lan mooy faydu sa guddi gi danañ ci waxtaan si Maam Alaaji Ablaay mi nga xamee ne moom yàlla defal na ko tawfiix mu dem ba Faas jëli fa lijaas yi yu mag yi mu ko fi jële woon jaar si ay mbokk mu am ay turaas lépp moom tamit dañu ko fa waxtaanee incha allahu rabbi kon maa ngi gàttal wax ji rek di wax na ñu ngi si oo ñëpp sëriñ bi bàyyiwul kenn mu ngi fàttali ñëpp bés bi ne ñun ñëpp ñoo ko bopp mboolem usrat Alaaji Ablaay teew nañ fii nii wa axiri daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw leew nañu seen nag fa ñuy barastiku dellusiwaat fi nga xamante ne moo di fii ci Medina Baye Niass buntu kër Thierno Assane Dème fa la ñu fas yéene màggal laylatul katmiya kenn ci ay taalibim di Kalidou Ka moom fa ñëw tey di ñu leeralal kàddu yi nga xamante ne Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif waxoon na ko ci bépp wàll yi boo xamante ne ca saxaaba yi ba jamonoy tey lépp loo am ci buntam nga ko amee waaye loolu nag dafa laaj déggin faram fàcc wax ji ni mel ak yeneen ya ca topp du ñu def lu may teewlu Kalidou Ka kenn ci taalibe Thierno Assane Dème yi ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne moom moo ñu waxoon ne ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam ka xaazayni mu joxoñ ñaari baaraamam yi baaraam bi ci digg bi ak sànnekaay bi mu ne sama ruuxu ak ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la meloon avant di yàlla di bindi dara mu ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw di mottali yonent yi di leen tëbb mu ne sama ruuxu bi ñëw di mottali awliyaa yi di leen tëbb mu ne mbooleem wali li ko dalee ci jamonoy saxaaba yi boo bés penc mu ne bépp waliw bu am yoon ci mën nga ko jële loolu nag ñu ne déggin la laaj ndax bu fekkee ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bi ñuy wax bi muy juddoo ak léegi bu motee 300 at itam ci lay war a yem te jamono saxaaba bi ak léegi nekk na 1,000 at ak 200 yu tegal kon su Cheikh Tidiane waxee ne waliw bu jël yoon depuis booba bo bés penc ci moom nga ko jëlee loolu déggin la laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu benn xadis boo xam ne mu ngi ci anwarul muhammadiya mu ne man yonent bi Muhammad sallallahu nekkoon naa yonent te boobu xamoon naa ne man yonent laa mu ne te jamono boobu aadama amu doon asamaan ak suuf amu doon aljanna ak safara amu doon booba dara amu doon te man nekkoon naa boobu di yonent te xamoon naa ne it yonent la Cheikh Tidiane itam wax lu mel noonu mu ne man tam nekkoon naa waliyu te xamoon naa ne waliyu la te booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci hadis bi amu doon kon li ñuy wax xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya ñaar yooyu la ñuy joxoñ bu ñu waxee ne képp ku jël tariqa ci moom nga ko jële ñi ko jiitu woon ak ñëw ci gannaawam yëpp. ñetti guy fii ci Kaolack ndangaan tamit dañuy màggal laylatul katmiya ñoom nag ba léegi ña nga ca siira jaar-jaaru ki nga xamante ne moo di Cheikhuna Ahmed Tidiane Chérif ca ajam ga place yi nga xam ne jaar na fa ak la nga xamante ne la fa jëlee ak la nga xamante ne la fa bàyyi lépp di ay jëflante yoo xamante ne jàngin la boo xam ne taaliba yi fañ cee war a jàngee kon du ñu def lu mooy continuer siira jaar-jaaru Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ba muy dem di aji ak ki nga xam ne moo di Oustaz Abdoulaye Camara bu ñetti guy ñu teewlu ko ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne. wax na Cheikh Tidiane lim ni war a nekk ci wàllu dundam ak lépp wax na ko ko naka noonu tamit wàllu àllaaxira ak yooyu yëpp wax na ko ko waaye gannaaw gi nag mu wax Cheikh ne ko damaa bëgg nga toog fii ci man ñetti fan ma defar la waaw koo wax loolu kay ne ko nga toog ci man ñetti fan ma defar la kooku dafa bëggoon a ndamoo ci Cheikh rek pour ñu jàpp ne moom moo ko defar ndeysaan Cheikh Tidiane dal di ngantalu ci moom nag waaw ne ko dama bëgg rek nga may ma ngant ma dellu ndax man dafa am leneen lu ma tax a jóg waaye du loolu ne ko dama bëgg nga may ma ngant rek mu continuer ah kilifa gi dal di ko may ngant waaye dal di ko bégal nag ci loo xam ne sedd na xol kilifa gi bégalee ko Cheikh Tidiane ci wàllu kas ko xamal ko ne ko yow de yaay xutbul jaami bi laa may ni ne ko yow mi yaay xutbul jaami wax Cheikh Tidiane ne ko léegi damaa bëgg nga sàkko ci man lépp lu lool neex rek loo ut wax ma ko ci wàllu lasraar rek lépp ah am na lu Cheikh Tidiane sàkko ci moom nag mu jox ko kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax foofu nag la Cheikh Tidiane jugee nag pour war a ñib siyaat aj na ba pare siyaara yonent bi pour war a ñib si da nga xamee nag Cheikh Tidiane faj na aajum ci wàllu aj ak siyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la départ nag ànd ak ñi aj pour war a dem Kaahira ca Misra ci Égypte lu tax mu ne bu bëgg a jaar foofu dafa bëgg a jaaraat ci sëriñam boobu nga xam ne mooy Mahmoudul Kurdi ba nga xamee ne yegg na Égypte nag ci Mahmoudul Kurdi ba ko Mahmoudul Kurdi yégee dafa daw ñëw tàccandu ko dajeeg moom dal di ko yaatal dal di ko digal ne ko bis bu ne ñëwal toog fi sama côté heure bu la neex mën nga ñëw toog fi bis bu ne la neexee mën nga ñëw waaw Mahmoudul Kurdi moom moo doon sëriñu Seex waaye
waaye mujj gi ndeysaan Seexu Tijaan mujj na ëlbati ku nekk sëriñam léegoo li ko daan jaaxal ci wàllu lasraar ak lépp mu koy laaj Seexu Tijaan di ko leeralal boo demee ci téere mu ne foofu nag ci la xam-xamu Seexu Tijaan dal di feeñee ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ boobu yëpp dal di ñëw continuer dal di ñëw ci Seexu Tijaan nag di ko laaj waaye Seexu Tijaan xamal leen ne ba léegi man loolu taxul maa jóg foofu nag ba nga xamee ne Seexu Tijaan nag dogu na pour tàggatoog sëriñam boobu di Mahmoudul Kurdiyu dogu nag pour wala dem Maghrib ci la ko Mahmoudul Kurdiyu dal di ijaazaale ci tariqa xaluti dal di ko ijaazaal jox ko taslik jox ko ci suubu waaye fi nekkoon yëpp ak wàllu tarbiya boo ko defee nag Seexu Tijaan dafa terewu ne ko lii man attanuma ko te taxul maa jóg mu ne ko kon nag laqini naasa wa damaanu alayya léegi képp koo xam ne bëgg na tariqa bi mën nga ko jox waaw man garanti bi man la war maa ko garante ak Seexu Tijaan dal di nangu dal di dëppoo ak moom. kàddu yooyu moo jeexal xibaaru laylatul katmiya gi ñu doon amal ci rajo Alfayda tey ci talaata ji ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet 2026 ñu fas yéene ànd ak yéen fii ba benn fan ci weeru août 2026 di laylatul katmiya gi nga xamante ne fañ koy màggal fii ci diwaanu Kaolack Ndangaan ñu ngi leen di sant auditeurs yi ci déglu bi dig leen daje rek suba ak jàmm incha allah waaye nag balaa booba fañ leen di ñaanal rek fii amaanillahi yoonu màggal gi dañuy daal di dem ak xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah 4e numéro yoonu màggal gi ñu ànd mbégte loolu di ci ànd ak yéen tey nag gannaaw ba nga xamee ne kon jot nañu déglu li nga xam ne moom la Serigne Mountakha Mbacké wax jëm ci màggal gi déglu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moom mi nga xam ne kon mooy porte-parole am waaye di président comité d'organisation bi ànd ak commerçant yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Mbacké bokk ci ACIS ci xalaat yi nga xam ne am nañ ko fexe ba màggal Touba gi daal jëriñ Touba jëriñ Sénégal tey nag dañuy commencer li nga xam ne mooy visite officielle yi ministre de l'environnement Aly Ngouille Diouf moom ñëw na ci dëkk bu sell bi di Touba li ko président Diomaye Faye yabal pour mu def ko ci dëkk bi daal dina koy wax sëriñ bi tontu ko mbokk yi lii la ñu unité yi ci yoonu màggal gi numéro 4 salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Aly Ngouille Diouf moom mi nga xam ne comme ministre de l'environnement et de la transition écologique ñëwoon ci dëkk bu sell bi Touba dajeeg Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moom mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi moom nag yëkkati na ay kaddu ci turu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye wax yéeneem ak li nga xam ne moom la mbëbët suñu déglu ko. safar su teroo fii Touba dañ fi saxal liggéeyu setal waaye bu safar teroo nag dañ koy gën a baral ci loolu nag la ñu président de la république yónnee ne nanu fi ñëw tamit teewal ko fi teewal fi gouvernement bi waaye tamit jàpp si li nga xamante ni mooy setal gi ndax wet gi mu ñu cëralee mooy wetu environnement. ministère de l'environnement bi mu ñu dénk te ministère de l'environnement dafa am cër bu rëy bu nga xamante ni dafa ko am rôle bu mag bu muy jouer ci wàllu setal ci biir réew mi parce que bu ñu nee environnement ni ñu koy yomb firee mooy aalam loolu nag tax mu ne ñu na ngeen fexe ngeen def lu ngeen man te ngeen jàpp ci li nga xamante ni mooy liggéeyu setal bi nga xamante ni comité d'organisation bi waaye surtout commission assainissement bu comité d'organisation Magal Touba ñi ngi koy amal bi nga xamee ne weeru safar bi teru na loolu nag tax ñu fexe contacter kuréel yi nekk ci biir ministère de l'environnement yépp moo xam SONAGED la moo xam cadre de vie la moo xam PROMOGED la moo xam direction des eaux et forêts ñoom ñépp boo ci gis contacté nañu la pour que nga def li nga war a def wàllu matériel de nettoiement maanaam jumtuwaayu setal pour que ñu dajale ko yépp andi ko bi loolu amee nag bi ñu ko dajalee mbir yi daanaka mat na ñaari camion ndax bi la ñu njëkk yépp camion bi mu ñëw déchargé tey mu demaat Dakar jëliwaat beneen pàcc bi léegi lañ ma wax ne yegsi na loolu nag mu nekk contribution au ministère de l'environnement et de la transition écologique ci ndigalu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne ñëpp xam nañu gëdd ak importance bu mu jox këru diine yi ak kilifa diine yi loolu moo waral sax ci li ñu nga xam ne dégg nañ ko geste bi nga xamante ni def nañu ko ci ndigalam nekk na lu fi xaw a gëj lu ministère bi gëjoon def loolu nag ñun dañ ciy sant yàlla bu baax ndax wax dëgg ay taalibe lañu diine suufiyanke
la ñu gëm te dafa am lu nga xam tamit xam nañ ko muy rôle bi nga xamante ni suñu kilifa diine yi ñu ngi koy joué te joué nañ ko ci ginnaaw tamit ci taxawal Sénégal dëgëral Sénégal su boobaa nag kër yooyu suñu xewlee nga xamante ne ay millions nit ñoo fi daje si fii li war taa bu responsable ak gouvernement bu responsable mooy lu mu mën mu def ko ci jàppale ci li nga xamante ni moom mooy comité d'organisation. gannaaw ay kàddu moom Aliou Gory Diouf ministre de l'environnement Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre yëkkati na ay kàddu indi ay tegtal ci li nga xam ne Touba soxla na ko ci wàllu woowee. ndax ñu ko waxee bis bi mooy bis bi jëkk ci safar démb ñu baaxoo di ci def mbare dem bi seen ko tàmbali ba léegi kon dañu ne ràññee ci ñaar at yoo xam ne ñu ko def kon ñu ngi koy def bu baax di rafetlu tànk yi ak jéeg bi nga xam ne tamit bisu bi nga xam na rawatina mu daje ak li nga xam ne tudd fi day jaar na ko ci sëriñ si Ahmad am na ci moom mi nga xam ne moom waa kër développement Cheikh Ibrahima ak borom tari bi yëpp nag ñooy ànd bis bi di ko def ngeen ñëw nag ànd seen ñoom jàppale nañ ci taxaw nañ ci loolu la kon ñu ngi koy rafetlu bu baax dégg nañ si kàddu yi itam dégg nañ ko bu baax wax te kàddu yi rafet na bu baax ñu ngi lay ñaanal yow itam yàlla suñu borom dégg na ci mission bi nga dégg te président loolu yàlla ci yàlla kattan suñu borom ndax environnement kat ni nga ko waxee xëy na ñu bëri xamuñ ko lu am solo lu ci at bari na lu yàqu ci ñàkk taw inondation lu bari ci la aju kon baral la boo xam ne ku am xam-xam dëkk ko war a li nga waxee rek dal na si bu baax kon ñu ngi si ñaanal la ci soñ ko gën ci góorgóorlu bu baax a baax te mbale ndax mbale moom daa bokk ci gën a ëpp jafe-jafe ci at ndax saa soo xëyee bu yokk boo doon xool tuubaat rek li génn ci mbale par bis ay tonne kon am na fi benn usine bu fi tàmbali boo xam ne pour loolu ko taxaw waaye dafa taxaw yàgg na moo jumoon ay 2017 la waroon ba 2018 ci la ko tàmbali waaw sori woon na tuuti ci desoon waaye boobu itam ngeen boole ko ci seen ñaan fexe ba àgg na ko te moom amal njëriñ bi ak lépp loo xam ne mën ngeen ko rek ñu dëkk bi ngeen set ndax yéeg ñu ni ak sopp ko am na ci ndax gis nañ ne bu jëkkoon daanaka nit ñi ñoo daal quartier bu ñu organisé ñu ngi koy def ëllëg sax loolu moom xidma la seen digg ak seen tubaab ba léegi ci wàllum environnement ñu ngi leen di xamal ni Baye Fall yi ñoom nag seen mbale mi mujj na kon jeex mi ngi jeex ci altine ji bi nga xam ne kon Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre moo leen seet si daal leen ñaanal jébbal leen kaddu yu Serigne Mountakha loolee danañ ci ànd incha allah ci beneen yoonu màggal di leen ñaanal jàmm di leen dugub daje incha allah ëllëg jërë ngeen jëf. tursi anil amradi siyaadul badan wa darabi muridi. xabaar yi bitim réew. li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique Europe Amérique ba ca Asie ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama xibaar bitim réew dis ko dóore nag fi nga xam moo ci réew bu Niger àdduna nag ci lu toll nag fukk ak juróom-benn soldat yoo xamante dañ leen jot a faat nag ginnaaw ci ab cong boo xam ne mu ngi am foofu ca sowu ba nag li ni mel nag doon loo xamante lu betteel lool ginnaaw wax daal di nemmeeku nag ab taxawaay boo xamante ni nag daal nañ ko gis ca fa nga xam moo ci région ba nekk ca Tillabéri nekk ca sowu réew bu Niger la nga xam mooy frontière réew bu Mali ak réew bu Burkina Faso ñu daal di fa nemmeeku cong boo xamante daal na jur nag dorangi boo xamante ni doy na waar loolu ndax dañu jot nañ ci nemmeeku lu tolloog nag fukk ak juróom-benn soldat yoo xamante ni daal nañ leen a faat. xabaar yi bitim réew. dañuy àddu ci beneen mbir soxna Maria dem fa nga xam ca Guyana daal di nemmeeku na benn nag naufrage boo xamante ni nag moo jot a am foofule nag li ni mel daal di jur na lu tolloon nag ñaari doomu aadama xam daal di ñàkk seen bakkan ci mbir mi ni mel wante nag tolloon nag juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ci ay rescapé ñoonam ñoo xamante ni daal nañ leen sauvé nag ci li nga xamante ni moo ñeel lii di suuxub gaal bi nga xam daan nañ ko nemmeeku foofu lii li ni mel na mën a si jàpp ne nag defoon na lu tolloon nag téeméer ak fanweer ak ñett ci ay passagers yoo xamante ni nag ñu ngi nekkoon ci bateau bi ni mel wante nag ñaar ci doomu aadama daal ñu ñàkk seen bakkan wante nag lu tolloon nag juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ci ay doomu aadama yoo xamante daan leen sauvé waxtu bi dool daan nemmeeku ñoo xamante jamono toll mënu ko ñu leen tëggat wante teewul ne nag li nga xamante ni moo di way secours yi ñu ngi wéyal li nga xam moo di liggéey bi ngi kat mën a sauvé yéen ci ay bakkan yoo xam jamono toll ñu ngi nekk situation bu doy waar.
xabaar yi bitim réew. dañuy dem ci réew bu France àdduna ci lu jëm ci wàllum interdiction li di téléphone portable yi jëm ci wàllum réseaux sociaux yi nag ñi nga xamante seen at nag tollagul ci fukki at ak juróom li ni mel nag doon na loo xamante nag parlementaire yi daal nañ ko nag jébbal ni ngi di démb nag ci altine gi fa nga xam moo ca pencum ndaw réew ma ginnaaw daal dañ nemmeekoon li di député ak sénateur yi nag seen bëgg-bëgg jamono toll moo di taxawal réforme bi ni mel lu ñeel li nga xamante ne moo di interdiction li de réseaux sociaux yi ñi nga xamante seen at néew na fukki at ak juróom ñu bëgg nag li ni mel nag daan nañ ko gën a samp nag laata nag njeexteelu mandat ki nga xam moo di Emmanuel Macron ñu jàppale li ni mel moom dañ doon loo xamante ni luy baax la doon ndaxte nag lu jëm ci taxawaay bi nga xam war nañ ko am ci li nga xam moo di xale yi nag moom war nañ ko gën a jëmmal ba nag mun leen wattuloo yéen si jafe-jafe yoo xam ne ko faral ni mekku lu ñeel li de réseaux sociaux yi. xabaar yi bitim réew. dañuy jeexale xibaari bitim réew soxna Mariama ci réew bu Iran nag àdduna ci les États-Unis nga xamante jamono daal nañ ciblé nag yéen ci ay responsable ginnaaw nag faatub ñaar ci ay soldats américains ñoom ñu ni mel na jamono toll daal nañ lancé nag benn vague de bombardement fa nga xam moo ci Iran ñu gis nag jamono toll nag réew bu États-Unis nag jamono toll bëgg-bëggam na bokkoon na ci jéem a fayu ci li nga xamante ni nag moom la jot a nemmeeku ginnaaw bi nga xam daal di nemmeeku nag ñaari doomu aadama yoo xamante ni ay américains la ñu daal di faatu nag te ñu jàpp ne nag responsabilité bi nag ñu ngi ko gàll ci ndoddu ki nga xamante moo di réew bu Iran loolee war a jamono toll nag mayuñ jàmm benn yoon askan ba di wéyal seen i bombardement ca réew bu Iran. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii la ñu yem ci xibaar bitim réew yàlla mu borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jokkoo njëla pax ba feet incha allah. xabaaru tàggat yaram. ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi ñaan leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak wàccaay Coupe d'Afrique des Nations gaynde yu jigéen ñi nag def nañ seen entraînement bu mujj laata ñuy jël seen drapeau waaye tamit jël seen départ ngir dem fi nga xamante ni moom mooy Maroc capitaine bi ak yenn ci joueuse équipe nationale bi am na ni kàddu ñu yëkkati ci seen objectif ak équipe nationale bi. ñu déglu leen. li ma war maa ngi koy def brassard c'est juste benn sagar bu ñuy takk rek lu ñuy def ci biir moo ëpp foofu lu ñuy wane ci biti donc loolu moo am importance c'est pas le brassard. waaw je pense que objectif bi même la déjà dañuy dem avec humilité xam nañu ni du yomb groupe bu ñu nekk Maroc ak Algérie donc rivalité bu nekk suñu diggante ak ñoom du yomb mais ñun concentré wu nañu préparé wu nañu comme nu mu waree je pense objectif bi il reste le même mooy qualifier coupe du monde pour la première fois pour user le football féminin. waaw je pense que préparation bi demee na comme ni mu waree déjà 2 matchs yu ñu am contre Nigéria ça nous a permis ñu xoolaat groupe bi xam lan la ñu war a améliorer donc staff bi liggéey nañ si nous sommes prêts daal. waaw je pense que xale yi xam nañu lu leen war ay xale lañu mais elles sont déjà matures parce que si ñoom la majeure partie def nañu 2 CAN donc xam nañu lu leen war xam nañu seen objectif parce que c'est pas donné à tout le monde ñoom âge bi ñu am ñun buñ koy am amuñu woon ñoom lu ñu am donc déjà ndam la ñu ne xale yi qualifié nañu pour la première fois équipe bi coupe du monde surtout que football féminin fu ñu ko bëgg a yóbbu. waaw tout d'abord dañuy sant yàlla di naan alhamdulilah voilà tey jii nii équipe bi ñun ñëpp ñu ngi mat sant yàlla bu baax ba amul benn blessé amul dara voilà ñun ñëpp ñu ngi au complet loolu rek sant yàlla te ñu si dem aussi ak état d'esprit bu positif dem pour gagner dem pour voilà uti loo xam ne tey jii nii Sénégal njaay yëpp ñu ngi koy xaar te aussi ñun depuis boobu ba tey voilà ñu si topp di si daw. waaw dañuy kontaan rek tey jii nii nga ñëw entraîner ak sa public loolu ça fait du bien aussi daf lay yokku mentalement daf lay yokku voilà nga xam ne tey jii nii sa réew sa dëkk ñu ngi sa ginnaaw loolu sant yàlla aussi te loolu nekk na loo xam ne tey jii nii moom la équipe nationale yëpp di ñaan. waaw Coupe d'Afrique bi duñu wax plan individuel tout d'abord dañuy wax collectif tey jii nii dañuy dem pour gagner ji ñun ñëpp dañu ñaan yàlla rek nañ si yóbbu bismillahir rahmanir rahim génn si alhamdulilah te ñaan yàlla aussi voilà ñu def loo xam tey jii nii luy kawe lay doon incha allah. gën a jigéen yaa ngi noonu ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations kii di coach bi nag di Mamoussa Cissé daal dinay fësal liste bu def ñaar fukki football kat ak juróom benn ñu war a représenté ji Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations ci jigéen ñi ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet ba fukki fan ak juróom benn ci weeru août foofu ca Maroc sélection bi nag am na ñetti gardien juróom-ñetti défenseur juróom-ñeenti milieu de terrain ak juróom benn attaquante ñu daal di dajale nag li nga xamante ni moom mooy expérience ak jeune
jeune talent yi jël nañ sax li nga xamante ni moom mooy raay réew mi ci loxo yi joriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram. Sénégal yi yëpp am yaakaar ci yéen ñu ngi seen wet ñu ngi seen gannaaw dugguleet ndax dem ngeen participer demaat ngeen ay yoon indi ay raaya indi ay victoire fii ngeen di jëm Sénégal yëpp ñu ngi toog ngeen dégg ci yaakaar waaye it am yaakaar ci seen fulla seen fayda ak seen mun a xeex loolu dafa bokk ci li mandargal Sénégal muy gaynde te xam ngeen ko ndax dugguleet mu ngi ci yéen kon ñun ñëpp ñu ngi seen wet Sénégal président de la République premier ministre ak ministre de la jeunesse des sports ak gouvernement bi yëpp ñu ngi seen wet ñu ngi seen gannaaw di leen encouragé. ñu waxtaanee leneen Sénégal des na ko représenté ak délégation fukki ci ko ak juróom ca championnat d'Afrique bu judo bi tijji ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juillet foofu ca Casablanca ca réew Maroc. mun na doon nag délégation boo xam ne juróomi athlète ci cadet bi fukk ci junior bi sélection bi nag def na 154 athlètes yu bàyyi ko ci fukki dëkk ak juróom-ñaar fii ci biir Afrique. ñu waxtaanee volleyball équipe nationale jigéen ñi ci wàllum volleyball daal dinay valider tikkeem ci Coupe d'Afrique des Nations 2026 ñu jàpp ko ca Kenya ginnaaw bi nga xamante ni nag amal nañu parcours sans faute ci tournoi qualificatif zone 2 bi nag bi ñu amal ca Praia ca Cap-Vert ki nga xamante ne moom mooy sélectionneur national bi nag ci volleyball di Ndiago Mané daal dinay fësal liste bu def fukki joueuse ak ñeent ngir ñu daal di bokk ci jongante Coupe d'Afrique des Nations U18 jégal ko volleyball ci wàllu jigéen ñi Magog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li gën a fës ci yéene kaay yi ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé. laan bikum lañu doon laam-laamee fa mujj leer nañ te bettut ñu bari de te mooy njiit réew mi Jomaay Fay fa jël dogal nee na fay jàppale Macky Sall ngir mu jiite mbootaayu xeet yi ñu ne déete waay Jomaay Fay fa wax na sénégalais yépp fa ñuy jàppale Macky Sall ngir mu jiite mbootaayu xeet yi fa caa yokk moom Jomaay Fay ne fay xoo force vive de la nation yépp askan wi ñu xam ne léegi Macky Sall candidature bi bu Sénégal la fay xoo diplomatie bi ñëpp nañ booloo ngir jàppale Macky ba tax leesi ko yéen a kaay na ko yow kay Jomaay fa ngaa jàppale Macky ci lu àndut ak benn réserve ba tax njabootu ñi nga xam ne fa ñoo rey seeni doom ak seeni mbokk ci ñaxtu yi fi amoon bi Macky Sall jiitee Sénégal te ñu jàpp ne seen doom yooyu ñu rey lu ji njaaga Macky Sall mooy njaag ñoom fa ñoo ñaawlu li njiit réew mi Jomaay Fay def te mooy jàppale Macky ci candidature am bi ngir mu jiite ONU fañ ko wax na ko njiit réew mi lii nga def fa ñaaw fa métti fa naqari fa jéggi dayoo te ku ñu ko waxoon duñ ko gëm suñ doom yi fa ñoo xeex ngir yow nga nekk président jiite réew mi suñ doom yi fa ñoo xeex ngir bëgg seen réew te ba léegi Macky Sall mi nga xam ne lu ji njaaga mooy njaag au lieu ngeen leeral ñan ñoo rey suñuy doom yow xamoo lenn looy def naan yaa ngi jàppale Macky ba pare nga ciy boole nag sénégalais yi xam nga lii nga def nii fa ñoo métti ba ca kanam yàlla l'évidence yéen a kaay mel ni ku naan leen yéen Jomaay fa leen a faaleem dégluwu leen sax ndax moom nee na fay jàppale Macky te Sénégal yëpp nañ nekk ci gannaaw Macky l'observateur ne hee faa leen di wax leen de li tax Jomaay jàppale Macky Sall mii fa xam lu nekk ca suuf lu ngeen xamut réew mi yéen a kaay na ko may ma man xam na lu ma ci xam te faa koy wax sénégalais yi xam nga lan moo tax Jomaay dalal Macky Sall ci palais bi ba pare démb mu wax ne fa koy jàppale xam ngeen kan moo sant loolu Jomaay njiit réew bu France Macron ci boppam moo sant Jomaay na ko dalalal Macky del waxtaan ak moom te na nga ko jàppale Jomaay def ko lii rek la de France a nekk ci gannaaw lépp Macron moo doon médiateur bi réew mi yéen a kaay ne te lii yëpp nag xam nga lan moo ko waral bi Ousmane Sonko jógee ci njiitu jëwri ni état bi maanaam bi ko Jomaay dàqee ci la lii lépp mën a am ndax yéen a gën a xam ne Ousmane Sonko bu nekkoon premier ministre du seetaan lii di am ndax lii saaga ñi nga xam ne fa ñoo faatu joxe seen bakkan ngir njiit réew mi Jomaay falu ñooñu fañ leen a saaga tey lii fa ñaaw trop source a mel ni ku naan la yéen nekk leen foofu di wax rek Jomaay moom xam nga ci lu nekkam ma ngay campagneal Macky ngir mu jiite mbootaay xeet yi Le Soleil yéen a kaay ne léegi ka yëf yi fa leer nañ candidature Macky bi Sénégal fa ko ci jàppale njiiti réew mi Jomaay ni ki démb la xamle li ni mel dafa sant gouvernement bi ak réseau diplomatique bi yëpp fa ñoo war a mobiliser wu ngir jàppale Macky turbine yéen a kaay ne Jomaay fa jël dogal ngir jàppale Macky ci turu sénégalais yëpp nag Mamadou Lamine Massali ci le point yéen a kaay ne man de faa rafetlu lii Jomaay def jàppale bi mu jàppale Macky Macky Sall na ko man nday mbili gi kay lii Jomaay def fa maa siggil ma ngi ko waxee ci le quotidien yéen a kaay njiiti réew mi Macky Sall fa caa yokk ca Vox Populi ne lii Jomaay def faa ko rafetlu ba tax faa koy gërëm moom njiiti réew bu Sénégal ndax li ma defal ni fa rëy ma dikkee ñaa ne man tamit faa rafetlu lii Jomaay def Seynabou Sankaré di présidente mouvement des femmes d'action moom it fa tàccu rafetlu li Jomaay def nii yor yéen a kaay mel ni kuraan lii sénégalais yu bëri suñu leen ko waxoon duñ ko gëm soppeeku gi njiiti réew mi soppeeku ci lim leen digoon ne bu nekkee président moom lay def tey mu nekk président di def leneen loo xam ne wute na lim leen waxoon yow sa xol fay jeex yéen a kaay bi fa wane photo Macky Sall yore fetal pistolet di tiire su ko defee sa xol fay daj jamono bi ñuy tiire sénégalais yi ñuy dee lu ëpp
juróom-ñett fukk ci jamono Macky Sall bi mu jiitee réew mi ci ay ñaxtu ba bi Macky Sall toxalee wote yi fa am sénégalais yu génn ñu fetal leen bañ faatu ñàkk seen bakkan te lépp fa ñoo waxoon ne d'accorduñ ci toxal wote yi nañ amal wote yi ngir Diomaye nekk président tey nag Diomaye nekk na président waaye fa mujj dalal Macky Sall ca palais ba lal ko tapis rouge mu mel ni dara xewut ak lépp lu Diomaye doon wax ci Macky bi mu nekkee candidat ak opposant tey jii nag lii muy def fa wuute ak li sénégalais yu bëri doon xaar ci moom ba tax Seydi Gassama fa wax ne Diomaye donte jàppale na Macky waaye ñun fa ñuy wéyal di xeex duñ mës a bàyyi liñ bëgg mooy impunité jeex ci réew mi maanaam def lu na weng te kenn du la topp ci yoon du mujj fenn loolu baaxut ma ngi ko ñaawloo ci indépendant yéen kaay mbootaayu ñi ñu rey seen doom yi wala ñu am ay gaañu-gaañ ci ñaxtu yi fi amoon ci jamonoy Macky Sall fa ñoo ñaawlu dogal bi njiit réew mi jël ne ñoom lii xel sax fa ko nanguwut ña ngi ko waxee ci le parlement yéen kaay ba na leen toog leen foofu di wax rek Diomaye moom woteel na Macky critique yéen kaay ne Macky Sall pièce bi ko manqué woon ci candidature am bi Diomaye fa ko jox te mooy ne Sénégal nee nañ fa ñu jàppale Macky njiit réew mi moo ko wax nag te moo ko santaane 2 minutes yéen kaay ne gis nga ñii ci ay naxante lañ nekk diggante Macky ak Diomaye mi baax na ba fa muy mujj tëggante mboot moo ci nar a xam kan lañ nar a tëgg mboot nag li ci kanam rawul ay gët ki ñu doon wax capitaine Touré moom fa wax ne bu ñu kenn rey Diomaye Faye ci boppam moom la ñu war waaye moom warut kenn lii la capitaine Touré wax ca tribune yéen kaay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy na njiit réew mi Diomaye Faye boole gi mu bëgg a boole wote député yi ak wote maire yi njiital justice sans frontière fa xëy di wax ne conseil constitutionnel sañ-sañam fa xam fu mu yem de ndax lii Diomaye bëgg a def fa jàpp ne wàllu gu yoon munu cee ànd wala am na miir boo xam ne bu dëgër la ci yoon boo xam ne fañ ko war a xëtt l'observateur ne boole ñaari wote yooyu sax risque bu mag la ci Diomaye baax na rek ah yow fa ngay xool soo tasee assemblée nationale boole ñaari wote yi Sonko ak waa Pastef yi amaat majorité ci assemblée gagné ay maire yu gën a bëri ci Sénégal loolu fan la ko Diomaye di waxee risque la de GP yéen kaay ne jamono ji nga xam ne politiciens yi ñoom ñi ngi waajal wote 2019 yi comme réewum Sénégal moom fa nekk ci ay jafe-jafe ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe mooy diggante Pastef ak Diomaye wal fa jir yéen kaay ne attaqué bi ñu attaqué njiiti réew mi Diomaye fa tax mu xëy di ñu wax naka la Pastef def ba jox ngàndaay Diomaye Ibrahima Bakhoum fa caa wax xalaatam point actu yéen kaay moom fa ñoo wax xibaaru Ismaïla Madior Fall bi fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall talaata jii ci lay jàkkaarloo ak attekatam ya fañ ko war a atte ndax fañ koy tuumal wàllu ger fañ ko takkal sax bracelet électronique xatu yàlla ngi ni génnut këram man ma génn foofu dem ca turbine yéen kaay fa ñoo xamal ne commandement zone militaire yu bëri Sénégal fa xam ay coppite de ca ñu ko jiite enquête yéen kaay moom fa xëy di àddu ci jafe-jafe yi liggéey am seen ak seen yelleef ak wàllu commande publique bi liggéey emploi solo yéen kaay moom fa xëy di ñu xamal ne ay fan yu néew ñoo des ci màggala ku tedd gi Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye dëkk bu sell ba Touba Mbàkke ma nga ca beneen dimension bu jéggi dayoo sax lépp ci waajal màggal gi libération moom fa ñoo xamal benn waay boo xam ne Nigéria la dëkk fa ñëw fii Sénégal Kédougou léegi fay jël ay xale jigéen jële leen Nigéria andi leen Sénégal yóbbu leen Dakar utal leen ay këyit yóbbu leen ca place bu Géejawaay sang leen ci wàllu xarga fuufa su paree moom fay jël xale jigéen yi di leen jaayloo seen bopp après moom muy encaissé xaalis bi waaja nag takk dere fañ ko mujj teg loxo ndax loolu muy def noonu baaxut laneen lu baaxut muy jëf yu ñaaw ji bon boo xam ne doomu Maam Matar Gueye bu jigéen fa ko doon def ba sandarmay fañ koo jàpp l'observateur ne doomu Maam Matar Gueye Jamra turam ak santam FB Gueye fañ koo jàpp mu ne leen man nekkuma lesbienne waaye nag sama far wi faaxoo xale bu jigéen mu ñëw ñun ñett ñu nekk ak moom di def yu fu saay-saay lépp ngir lu neex sama far wi yéen a kaay bi ne ay vidéo porno maanaam ñuy sëyante seen biir ak ay mbir yu garaaw lañ gis seen téléphone ya ak ñaar ñoo xam ne Nigéria leen dëkk ñoom fañ doon yëngatu ci wàllu dorog ñoom it fañ leen a jàppale na takk deree def nag ba jàpp leen ñooñu dëkk Nigéria ak doomu Maam Matar Gueye bi leeral yaa ngi ci biir yéen a kaay bi l'observateur nag fa jox kàddu baayam Maam Matar Gueye Jamra fa wax ne musuma njortu ne sama doom bu jigéen bii faa ko soupçonné ci affaire lesbienne li may dund nii nag man Maam Matar Gueye lu métti la am sa doom mu nekk ci lu jubadi bañ jàpp ko waaye nee na fay rafetlu doxalinu takk der yi libération moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme te reetaanlu yow seetal benn waay bu doon liggéeyee Socotra fa këpp kees détourné sàcc fa téeméer ak fanweeri million biñ ko tegee loxo laaj ko xana millions yu bëri yëpp foo ko dugal mu ne leen gis ngeen xaalis bi yëpp sama jabaru jinne ji laa ko jox ñu ne ko ngane mu ne waaw faa xam jabaru jinne moom laa ko neexale xaalis bi yëpp moom laa ko jox ñu ne ko yow fa ngay fontu ana jinne lu muy doyee xaalis bu ñu fonto waxal fi nga dugal xaalis bi mooy leen sama jabaru jinne ji laa ko jox te yóbbu na ko waa ma ne waa ji nu mu war a sant ngeen yaakaar yow bu dee am nga jabaru jinne kay moo la war a may xaalis ndax ñoom faa dégg na fa ñuy soppi xaalis li ma fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM ma juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline moom waxloo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé dëkk bu sell bii di Medina Baye ñuy ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yàlla may jàmm mbokk yi cant ak gërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.